muy lo xamne ci alquran ci sunna borom xam yop depo nañ ci sunu borom neena at talaqu marratan fa imsakum bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan fasé yi nga xamne nit ki señ na fasé bu nopp fayla wat neena ñaari fasé la bu jalle fayle mëna tuddu am teyel tey bu rafet ba nga bayyi ci rafetal sunu borom wax na ci alquran ya ayyuhan nabi idha talaqtumun nisaa fa talliquhunna li'iddatihin xeyru islam ne ko bu ngeen fasé tey jigen na ngeen ko fasé ci waxtu wo xamne dana mëna tambali dafa idda dana mëna tambali dafa idda lolépp dañ ci dégg ne kon fasé luñu yonal la ci l'islam